bulen di faté di abonné wu ak bes cloche de notification bien di permettre sa suñu ngeen mëna jot information ci Khalas Info. Khalas Info, votre dose d'information. الحمد لله نحمده تبارك وتعالى ونستعينه ثم نصلي ونسلم على خير البشر القائل لكل شيء زكاة وزكاة الجسد الصوم جناب نو سانت بروم بي تبارك وتعالى موم ميغا خامني مو ني ديفال كوور موي باك دي فيغو واي di womat doomu adami jeme ko ci aljanna waye mo ñu defal koor itam muy lo xamni da fay nek riyadatul nufl da fay nek di lo xamni luy tagat bakkan lay doon da fay nek itam lo xamni labi bakkan lay doon bepp bu naara ba jantako dina nek di aji jubal notam ci yiw yi nga xamantene kenn xamul fu mu tambale wala fu mu yem dina nu jubale ci yoon wi nga xamni moy sunna النبي صلى الله عليه وسلم برام تبارك وتعالى ميغي واخنان ناخ دا فاي يام غا ييغا خامني نيوي اصحاب الجنه واصحاب النار فجوابه لا يستوون نيغا خامني بي نيوم نيوي واي توپ وي سين بروم نيوم نيغا خامنتيني بي نيوم لا يالا واتي تي نيوم اب يوننت موي غنجي يوننت ñi top ngeen ji topine mu bok ci koor shahru ramadan neena ñoy ñi nga xamanteni ñoy ñi ñu sante ñoy ñu gëreem la dinañu ko sante borom bi tabaarak wa ta'ala gëreem ko cyant go xamni amul fu mu tambalé amul fu mu yem waye da fay dolle ku ci da fay yellu ci nu koy dolle cyant ga fuñ tollu tabaarak wa ta'ala neena mom moy aji def ji lepp luko sok waye mom borom bi tabaaraku ta'ala moy ki nga xamni bi moy aji fay ji kep ko xamni aji jaamu yalla lam aji top lam ko ta borom bi buy fay fayam nekul kom fay yenen yi ci dess waye buy fay aji top ji buy fayal bo aji top ji manam buy fay aji koor ji dina koy fay fay go xamni bi amulum yam ndax te lepp lu man da dañna mi'shara ma ataynahu fukelu la nga xamni mom nga def lepp lo def ci lu bax dañ koy lem fukki yoon fukel dañ koy nat fukki yoon ñu jox lako mune nak mom bam dess koor koor moy li nga xamanteni bu ko borom bi bu doomu adama defé yalla dana ana aji woor ji nañ mako indi mu dik mune man makoy fayal sam bop te yalla lim yor ci wiw du jeex te bu yulli de yulli rek ashhuru ramadan moy weer bi nga xamni mom la yalla wacce ci la wacce alquran muy njub ñeel ñu muy weer bi nga xamanteni bi ci la yoonte bi sallallahu alaihi wasallam indil ñu alquran ju tedd joju muy tektale digeunte deug ak la ca ginaaw deug ndax yeen dañu japp ni borom bi tabaarak wa ta'ala bi mu yabale ci ñun yoonte bi sallallahu alaihi wasallam mu tanal ñu aw jaamu yeen ba nga xamni moy wi gën ci jaamu yeen ni ta mu bok ci muy koor shahru ramadan sama shahru ramadan bobu muy lo xamanteni bi mbollem ibadati mo ci gëna tedd lañu wax ni ginaaw julli ginaaw dañ ni mu'min iman mana dafa nek di aji togalo ci juroom ñent ya bo jale ñent benen ba ca top muy juroomel ba ta moy koor moy li nga xamni mo upp yool mom la borom bi tabaaraku ta'ala di gëna fay ki nga xamni mom la mo koy def neena moy li nga xamni moy aji wa ma doomu adama jeme ko ci aljanna naam waye wor moy li nga xamanteni bi doomu adama su fekke ni daf koy def mi ngi melni ki moy li nga xamni mo koy may wergu yaram naam waye moy li nga xamni mo koy selal aw yaramam waye moy li nga xamni moy muccel ak ruham ba nga xamni bi dina nek di aji sel naka nona ak sarax kep ko xamanteni bi da fay sarax itam saraxe buñ ko day wax dafa melni ki
sabara ni nga xamni ni la ko ndox di faye nona la genne ba ngay wor ay zakka ay sarax diko joxe nona la momit di faye a safara manan ni nga xamanteni am ak ñaawteef wala tak tak wala mbon mbon na nga xamni ni la safara di faye ak lak nonu lay faye momitam ay jadi jadi ci doomu adam bokki julit yi xam ngeen ni koor lu mag lu reey la lo xamni bi dena comme niko mbok mi waxe borom bi tabaaraku ta'ala neena mana yentibi neena amna amul ku mana gëna sagan ko xamanteni bi fekke na amna ci ñatt yi ta mu joge fa di dem ci geneen kër gudul aljanna moy lan ki nga xamni dafa taxawé arafa joge fa ak ki nga xamanteni bi dafa fek ñaari way juram ak ki nga xamanteni dafa fek wéru koor ba koor jall te jéggaluñ ko mbolém ay bakaram koko ana kan moko gëna sagal ndax te lepp lo ci def ci lu yu lepp lo xamne def nga ko ci lu baax dañ koy ful ful ga amul fumu yam ndax te lepp lo xamne def nga ko ci lu baax muy yool mu dila indil ab yool bu koor duké boko dé def da fay gëna ful la da fay gëna da fay dañ koy doublé doubal go xamanteni bi kenn man lu ko ma sha Allah li nga xamne mo sabbi Allah rek non la koy dougalaté mu melni ki neena doomu adama dafa melni ki dal boko don xol da nga nan yalla duko bind ba pare def ko ci digeunte malaikatul muqarrabin ak bahimay ne ko nak legi xolal su fekke ni yow da ngay ko xamni bi da nga watandiku gor gorlu di top yalla naka ñuko terele ci islam waye di moyandiku ay recc da nga dem ba mbok nga ba ngay dem ba mujj nga bok ci malaikatul muqarrabin ma da ngay dem ba mujj bok ci ñinga xamni ñoy way jige yalla ci malaika waye tam bu bayiko yittem yeb di lek nan solo ak nu muko amé rek fu banex ba nexam nek mu fekk ko fa neena koko tam da fay dem ba mujj bu ko yegge ak bu ko yegul da fay dem ba mujj ma ngay yam ak bahima yi bahimatul an'am comme niki khari ak bayyi ak nagi nga xamni dañ leen di yafal ñi lek dere di nan ba am asamin mana nek di aji duuf ñu jariño leen wala ñu nek yenen bayima yi nga xamanteni bi dañ leen di yafal ngir ñu am doole comme niki gilem comme niki mbam comme niki fas ngir ñu mana yanu kon ñi kess ci la ñi rek lay mëna doon bu fekke dafa baye ko topul yalla deug deug topul yalla xana waccandiku beugul dara lu may aduna ak banex yi ak ay am kesse ak solo lek ak nan koku sey bobu ko yegge bu ko yegul mo xamni ma nga bokko fi ci dawru haywanat ya lañ koy bolé waye ki nga xamni momitam dafa jëm xamni yalla dañ fi indi ngir ñu jaamu ko daf ñu indi ngir ñu top ko dafa indi daf ñu fi indi ngir ñu bayyi tere yi top ndigal yi ngir ñu jaamu ko koko nako leer momitam bu saxé ca lola ta selal ko da fay mujj mu bok ca malaikatul muqarrabin mana da fay dem ba mujj bok ca malaika nga xamni ño gëna jige borom bi yalla nañu yalla defal deg ak top yalla def ñu ci way top yalla defal ñu suñu koor muy koor guñu nangu bi jahi nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam yaqirullahu lana wa lakum bu len di faté di abonné wu ak bes cloche de notification bi len di permettre sa suñu ngeen mëna jot information ci khalas info votre dose d'information.